tawu ko moom ak ay mbokkam ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñëpp loolu bu ñu ko déggee ci jigéen ñoom ñëpp jóg takk seeni skumba ndax di ko mettitlu waaye man nag yu mel noonu bañoon cee am moo may jaaxal waaye lu mel noonu am ci moom du ma bett maanaam xam nga wane ab taar diwa fi dàq léeg-léeg mën ngaa wax ne jërul summeeku boo seetaanee élection Miss ay xale yu jigéen yu summeeku génnee seeni lupp ci biti génnee seeni toogukaay ci biti génnee seenu dënn ci biti di wëllax yi dama ko ñëw ay góor toog di leen seetaan léegi ñoom li ñuy won góor ñi pour lan la góor ñi leen di seetaan léegi nag nga di ko won di jaabante ba activer kenn góor gu xanaa góor gu amul yëg-yëg activer nga wax de waaw nga ne nu muy def looy def góor bi da nga koy activer waaw da nga koy activer Mbacké tamit fi ngay solo tamit graw na trop mais Nicolas ñun xanaa xam ne ñun ñu bari ñun dañoo feebar léegi moo tax jigéen ñu bari mucc waaye bu doon ba góor di nekk góor ñun de ba ñu ne ca daara ja bu ñu gisee poojub jigéen daal di am lu ñu yëg ndaxte li ñu koy gis daa bariwul woon léegi nag bu fekkee góor ñaa ngi ci seen biir ba noppi am góor ñu feebar nga bëgg jigéen ñi mucc da ngay rawale jigéen ñi wane ab taar kay taxaw ñu xool maanaam xar kanam akub taxawaay doy na ci xar kanam boo xoolee nga bañ a activer benn góor nga bañ a activer kenn waaye toog ci podium jigéen ju summeeku ay nga bañ a provoquer kenn voilà ak mam ba tey rek provoquer ak activer yëpp benn la rek maanaam nga génnee ko mu génnee ay awraam di waaxuy dem ak a ñëw góor gu feebar te ami moyen mën naa tàmbale def ay pexe ngir jot ci kenn parce que li ko doon woon am marchandise la marchandise mi gis na ko mu neex ko parce que li ngay wone naan taar bi am marchandise ngay exposé dangaa mel ne kuy jaay ay xar wala ay bëy ne ca daral ga naan naa dàq xar mi mu daw dellu si nga xool man xare ci gën xar mee ngi soox ak sooxut dafa parfait mel na ni mu war a mel neex na la léegi boo feebaree da nga ciy jël bala nga cee dégg coow rek kalaatmaa daa am kenn ñàkk cee gis boppam waaye lii njëkkut c'est pas la première fois waaw loolu c'est pas la première fois waaw loolu moom ñàkk gis boppam rek nga door ko waaw loolu moom ñu ngi ko waxtaanee ak ngun-ngunee ci bi suuf maintenant après concours de beauté aussi Mbacké yemul ci visage kese il faut concours de beauté dañuy xool sa physique ak sa intellectuel ak defe naa noonu lay demee c'est un tout léegi nag ñun buñ bëggee weddi nag suñ bopp weddi li yàlla tëraloon weddi suñu culture ba noppi ne leneen lii dal ñi ko weddi duñu dal dañu nax suñ bopp nañu accepté ne képp ku bàyyi sa doom mu dem ci élection Miss bu ñëwee ëndaale lépp ëmb na nga sant yàlla bi nga jotee ci ëmb dong waaye même ki ëndaale wutub ëmbit mënoon na ko faa ëndaale même bu ko fa ëndaale wut ñi ko organiser ñoom beneen taxawaay mooy am ci loolu mooy man en général bu ñuy wax ci wàllu organisation ak li ñuy wax nii damay delluwaat ci li gën a yaatu loolu mooy lan la Miss Sénégal di jariñ maanaam tey Miss bi lan lay jariñ ñu dellu ci ñi fi nekkoon ay Miss man ñi ma ci gis ci ñoom fi mu ne gisuma ci koo xam ne nekkoon na Miss nekkaat leneen lu weesu ñenn ñi nekk ay animatrice ñenn ñi nekk ñoo xamante ne ay salon de beauté lañ yor ñenn ñi nekk ci télé yi ñenn ñi doon fecckat ñenn ñi doon nit ñu ñuy jëfandikoo léegi nag bu fekkee lool rek la am njàngam yàqoo ci lam waroon doon mu doon ko lañ koy neexal mën a jeex ci benn fan état moo am sañ-sañu jëlaat lool yi nga xam ne dañ naan 1960 ba léegi mi ngi fi te gisuñu njariñ luñ mën a làmb di ko daj te gis lor yu mën a indi ñu maanaam ñu remettre ko en cause maanaam li ngay wax mooy valeur rajoutée ci boppam nga gisul ci Miss Sénégal ci culture Sénégal ci boppam lii da koo firndeel beneen bi ci des mooy jigéen ñi en général dañ leen a nax te waxuñu leen dëgg gis nga série yi di daw ci télé yi jigéen ñi di génn ci maanaam télé bi di def ay animation wala ñuy def nangam ak Miss yii léeg-léeg dafa am loo xamante ne moom la ñuy feeñal te du dëgg ci ñoom ndaw si buy génn ci télé bi wala mu war a def série li muy sol lépp moomu ko waaye danañ ko won maanaam dana yor téléphone bu seer dana yor oto bu rafet dana sañse après écran bi jaay ko mu am aw tur xale bu jigéen ba doon jàng nekk ca lycée wala collège am gis ko ci télé bi li muy rêvé rek mooy moom it taxaw ci podium bi ba am benn bës te bës moom dafay sàlli ak xet la goo xam ne xet gi yàggut c'est éphémère voilà c'est éphémère day xeeñ rek daal di dem yoonam looloo tax nag maanaam kaawu soxna si man dama cee am ay laaj yu baree moom dañ koo sàkku àggu ci kawam ndax loolu mooy tax ab ëmb am léegi biñ la sàkkoo nga dem ñibbi sa kër kenn yëgut ne sàkku nañ la ba temps bi dem ba beneen Miss am fi non déjà nga baal ma Mbacké déjà dans quelles circonstances la ñuy commencer ci ban circonstance lañu ko sàkkoo ak fan lañu ko sàkkoo foofu la ñuy tàmbalee laata ñuy àgg ci këram li ma bëgg a wax mooy boo demee sa kër sa biir di metti ci ay waxam laay sukkandiku ñu yóbbu la xooli la di xool ay fibrome ak ay feebar yu dal jigéen ci biir ba nga am nangami weer ñeenti weer wala juróom ñu door a wax ne da ngaa ëmb te doo xale nga xam ne yow da ngaa ëmb booba ba léegi kenn gisula ci média yi nga génn wax
ba beneen miss ñëw nga yëg ne dañ la cee bedd gisatoo ci say intérêt nga door a génn cas boobu mat naa xoolaat ay waajuram ñoom seen taxawaay boobu defe naa ànd ak pëstéef ci teel a wone li nga xam ne moo dal seen doom lan moo leen tiitloo woon ba tax booba ba léegi mënuñoo wax est-ce que société bi la ak seeni réalité nga bëgg sutura bëgg a protéger wu bëgg a nangam bu dee loolu rafet na ci ak wet beneen bi ci des mooy ñi organiser miss yi ci boppam ñoom ndax ni ñu traité yëf yi maanaam ni ñu tànnee ci dàq ak ki ca topp lañ leen di dig ndax ñoom ñu koy organiser ñoo ciy gagné wala ñi ñu koy organiser ñoo ciy gagné loolu ay laaj la yoo xamante ne bokkul bu fekkee dañoo dajale xale yu jigéen yi nag xool ñi ci gën a num tuddati jaay leen ay góor bu boobaa itam loolu itam lu mat a bàyyi xel n'est-ce pas loolu daan ci dellu si bu baax a baax xam naa ne commentaire yi ngi takkarnaase ci chat bi am na ñuy interpeller xale yu jigéen yi naan leen désactivez nous loolu ça c'est ñoom ñooy activer gars yi de kuy activer jigéen ñi xale yu jigéen ñi ñooy activer génnee sa yaram di jaabante ku ci sa bluetooth baax nga connecté da ngay activé wu xaw ma nag ku feebar mbàkk nag yaa ngi wax lu yàgg bluetooth xam nga tey bu jigéen sàggan woon fii góor gis ko maanaam tubayam xumb wala mu am lu mu yëg ñun dañ ñaan ko góor ki da ngaa feebar waaye dañuy jàpp ne jigéen ji ne ci biiru góor te yëgul dara kooku moo wér kooku moo feebar jigéen bu nekkee ci biiru góor bu nekkee ci biiru jigéen ñi di sàgganoo ko def dara daa war a yëg dara bu dee góor la moo tax l'islam ne bu leen fa dugg boo fa duggee ba noppi te yëgoo dara yow ci sa bopp yaa wopp da ngaa tawat kooku daa war dem faju oustaz Maodo Faye jërëjëf Mbacké Sylla oustaz Maodo Faye dinañ mën a di nga mën a wax quand même après ça parce que xam na li may wax non parce que j'étais en train de rigoler quoi léegi da doon ree itam Mbacké bul topp kii ba mu sos léegi Maodo coow li am na scandale bi am na ñu ngi ko coow fu ne ku nekk ci débat ba léegi xamaguñu lu leer ci mbir mi concernant Miss Sénégal bu daaw bi le bu fekkee loolee am na kon li Mbacké wax mooy mën nañ remonter à longtemps parce que depuis 1960 mu ngi exister bon bu fekkee ne jot na am yeneen scandale donc nëppal nañ ko ba agsi fii d'ailleurs maa ngi signaler ne am na benn contribution bu ma lire ci suba benn intellectuel je l'avais noté quelque part ci Séné Plus wax ne bu fekkoon ne Miss bile comme li Mbacké wax xaar temps boobu yëpp bu fekkoon ne jot na li ñu ko digoon yëpp ay oto yeeg machin yi mu dénoncé ndax dana osé kii loolu itam ay question la lu nit yi di laaj mais ça on laisse ça à l'appréciation du public voilà léegi bu boobaa kon ça nous ramène à plus longtemps que ça Maodo Faye c'est-à-dire que kon war nañoo mën a càmbar ci boppam comité bile. mais justement xam nga wax naa ko léegi xëy na dañ ko déglu dama wax ne am na ñu tàmbali woon mbir mi am na ci sax ñenn ñoo xam ne ñu nekkatuñ ci kaw suuf maanaam faatu nañu ma ne jamono yooyu amoon ay scandale yoo xam ne daana am mais dañ ko daan gaaw di nëppal parce que ñoom tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci Miss di def Miss Sénégal boobule soo leen doon je vais vous donner une information parce que le 12 bii ñu jëm ci Israël ñoo fas yéene organiser Miss Univers Israël gi Tel Aviv fa lañ ko fas yéene amal ñoom Miss Univers lañ bëgg a def le 12 décembre pour seen àddina bi yëpp wërngal kàpp waaw Miss Univers moom day faral di am dañuy dajale missu dëkk yëpp ñu daal di concourir voilà léegi nag le 12 lay doon décembre te Israël ñoo ko bëgg a amal léegi nag Afrique du Sud ñoom lànk nañ ba tëdd ca naaj wa nee nañ seen ay jigéen du ñu dem parce que bon ñoom affaire Palestine ak affaire yooyu lañ ci dugalaale mais c'est un pays qui ne respecte pas les droits coowal Miss daal ci àdduna bi compliqué na jamono yi compliqué na un peu partout voilà léegi nag li ma wax léegi ne affaire bi yàgg na ci biir Sénégal amoon na scandale yoo xam ne dañ ko doon nëppal am na ci ñoo xam ne nekkatuñ fi léegi li nga ci jàng rek mooy ne fi mu toll nii Miss yi ci seen bopp tey boo leen dajale woon ci benn néeg ku fa mas a jaar ba nekkatoo ci wala nga nekk animatrice wala nga nekk feneen nga woo ko rek teg kaamil alxuraan wala bible bu dee ci beneen diine la nekk nga ne ko waatal ci yàlla ak ci alxuraan ji wala ci bible bi ndax nangam jëfandiku leen ko kenn du ko waat parce que c'est-à-dire que dafa mel na ñoom marchandise lañ moo xam ne dañ leen di jëfandikoo ba noppi nag def élection Miss bi muurali ko c'est-à-dire que support bi mooy ñoom ci seen bopp élément lañ yoo xam ne dañ leen di jëfandikoo marchandise la mu ñuy jëfandikoo mais li ko muur nag mooy baatu élection Miss bi benn moo la bu ñu teg ci kaw rek mais liy xew ci biir tey buñ ko waxoon yow nga dar sa gémmiñ parce que man maa ngi fàttaliku quand j'étais à la radio Nostalgie boobu am na ñu fi nekkoon ñoom dañ daan ñëw foofu def ay communiqué Miss yi dañu fa daan ñëw ñu leen di gis ñuy dugg ak génn ak yooyu mais man bi ma ci defee samay investigation am ci ñu ma jot a côtoyé wax leen ko ak ñi nga xam ne bi ñu génnee ci Miss yi waxtaan naa ak ñoom dama ne la cay xew kenn daan exploitation de l'homme par l'homme qui ne dit
dit pas son nom. loolu moo am ci biir en réalité. mais nag yooyu comme du nekk ci rajo lañ nekk am na yoo xam ne kenn mënu ko wax fesal ko. mais affaire bi waajur yi tamit. mais j'espère que nga baal ma oustaz j'espère que à l'époque bi ngay yëg loolee. defoon nga quand même ay actes yu. absolument voilà pour aider ces filles là aussi. def naa ci ay bref wax naa ci bind naa ci et tout mais problème bi xam nga dëgg. non aller même au-delà d'en parler. mais parce que voilà en discuter avec des spécialistes. je sais pas moi parce que ñoom xam nga ñoom mën nañ laa wax benn information. nga laaj ko ba seen benn supérieur mu wetti ko. parce que du bëgg mu feeñ. mu étouffé ko. d'accord mais il faut que les autorités là ñu jël seen ay responsabilités. pour bu fekkee mënta ñàkk ñu réorganiser affaire bi. mais moom wala boog mu am surveillance étroite boo xam ne bii da ngay xool kenn ku nekk fa muy teg sa tànk mais waajur yi aussi waajuru xale yu jigéen yi tamit nañ xoolaat seen taxawaay. waaw léegi mu dem nekk Miss de lu ne mën naa xew. waaw non mais mën nga nekk Miss sax il y a même des concours xaaral il y a même des concours de Miss fulaar bi nu koy woowee. waaw Miss Ibadu. waaw Miss ay Ibadu yu muuru di def. waaw non dañuy wane d'ailleurs il y a tonton El Hadj Tandian Diouf qui m'envoie une belle contribution d'ailleurs di ma wax ne pour info la première édition Miss Sénégal a été organisée par le ministère de la Culture c'était Thioro Thiam de Kaolack loolee mooy première édition ba wane itam yokk ci ne du temps du président Senghor c'était surtout pour montrer la valeur de la femme sénégalaise. la femme noire quoi. voilà la femme noire sénégalaise. la femme noire. voilà yooyu yëpp yi ñuy tardeel la bokk. maanaam. yow gëmoo la yooyu yëpp. non ay montrer les femmes. waaw valeur femme noire femme nangam. gën a tardeel jigéen rek. féministes yi génn di wax nii ci viol bi dëgg la loolu moom bu kenn du ko rafetlu waaye nañu xeex ci luy protéger jigéen ñi. nañu xeex jigéen këriñ la këriñ du jaaru. jigéen joo boyal mu dem ci biiru góor di yéeg ka wàcc ka dugg ka génn lu nekk mën na faa xew. affaire miss yi ñuy wax yaa ngi wax miss ibaadu yu muur. gis naa fi miss jongama. nga xamante ne jongama gi ñoom ci toogukaay gu rëy rek la ñu xool maanaam ku ci gën a rëy fi ngay toogee ñu ne kii mooy jongama kenn ku ne day won ginnaaw di wëgër yi dem ak a ñëw. léegi buñ delluwaatee ci baatu jongama ak baat bi fi ko olof daan delloo ci maanaam ci jigéen ak comportement bi muy amee. da ngay yëg ne moog li ñu organisé nii bokkut. maanaam miss yi moom toog di ko seetaan. ak di ko kii maanaam ñàkk doyal nit ñoo xam ne dañoo doyalut ci jigéen wala doyaluñ ci seen i jabar toog di seetaan ay awra loolu doo nga fa am lii fi am nii de day gën a yokku day gën a yokku parce que dañoo weddi suñu bopp moo tax. d'accord Nicolas am naa benn contribution bu la une minute xam nga dans les écoles il y a plusieurs lycées au Sénégal yoo xam ni dañuy organiser ay miss mais miss mathématiques Miss science physique Miss anglais Miss français am na dans les écoles dans les académies waaw nga xam ne dañuy def Miss mathématique nga gis koo xam ne kii day ñëw jël Miss boobu lan moo tax aujourd'hui mais tamit faut pas oublier que la beauté fait partie de la vie aussi il faut pas aussi ñu reléguer au second plan la beauté de la femme si la beauté de la femme est mise en avant mais on peut pas s'en offusquer maanaam mais ñoom est-ce que dañuy wane beauté la xam nga Miss bi am scandale bi man bi muy door a am damaa gisoon plateau yu bari ñu ne Miss bi dafa ñaaw dafa ñoom ñu génn ne du ñaawaay bi dong la du rafetaay bi dong la ñuy xool maanaam dañuy xool non y a des critères quoi am na plusieurs critères mën a nangam li laxas ci Miss gi yëpp boo ko tuddee waatee Miss day jaaxal nit ñi parce que y a plusieurs critères donte moom sax bi mu amee problème nii la gën a rafet maanaam bi mu amee jafe-jafe ba génn vraiment maanaam ku rafet la donte bee neen dafa kontaan noonu ay xam ngay jooy yu rafet bëriwut waaye nag ku rafet moom rafet nga rek léegi nag wane waa àggale voilà très bien Mbacké li muy wax nii lu am solo la xam nga léegi comme critères yi dafa bari te comme am na Miss Sénégal la Miss mathématiques Miss français sciences physiques et tout aujourd'hui ministère de l'éducation nationale xam nga enseigner ak éduquer y a une différence mën nga jàngal mais éduquer c'est autre chose léegi nag nu ñu mën a def tamit ba gën a ñaax xale yi ci wàllu culture wàllu saqaafa wàllu compréhension gën a xam-xam bi gën a bari parce que li Mbacké doon wax léegi dafa am solo gis nga pratiquement respecté nañ jigéen ñëpp mais gis nga animatrices yi nekk ci médias yu bari fëggal seen bopp yi dara newu ci léegi comme sama temps bi ñetti minutes rek ma dese on va y aller très vite ça file vite bu weesoo léegi miss yeeg seen concours yeeg kërëb jàppal bàyyil beneen coow dafa nekk ci biir muy coowal proxénétisme yaa ngi koy tudd sànq muy jaay nit parce que finalement loolu lay nduru coowal proxénétisme boobu jur na ay plaintes yu ñu annoncé ak yu ni mel naka ngeen jàngee loolu vite fait. mais c'est dangereux dans une société comme le Sénégal lu xatar la maanaam li arab yi naan xatar danger bu rëy la parce que xam nga loo gis ci àdduna rek am na ci ñoo xam ne bu ñu ca duggee ñoom dañ cee def ndax comme ganaar wala boog ñu def
léegi race déem boog ndax daal am na ci ñoo xam seen intérêt rek lañ ciy wër mais gis nga tey jii miss bii ñuy créé nii ba yooyu am ca ak loolu nga wax léegi noonu am ca su fekkoon te ne gars yi koy organiser gisuñu ci seen njariñ aussi bien ci wàllu sexualité ak yu demee noonu maa ngi lay waatal ne mbir mi du yàgg am na fi yeneen organisation ak yeneen événement yu fi am mais gis nga ne leen safandale ban gisee ne li Mbacké di tooñe gars yi léegi ñu leen di activer nekkuñu fa daanaka duñ fa sax teg seen tànk donc ce qui fait que kon am na benn intérêt buy daw ci suuf léegi nag képp koo xam ne réewum droit la koo xam ne kii gis nga ne dañu abusé ci yow wala ñu exploité la wala kala wowoon nax la jaar ci sa kaw lekk sa xaalis et cetera mais yóbbu ko ci yoon te lii yoon sax mooy organisateur yëpp wax ma de ko feeñoo ko feeñul yëpp la ñu war a traduire ah oui l'équipe c'est l'équipe loolu dana compliqué absolument mais parce que enquête la l'équipe qui organise maanaam da nga bëgg a wax ne nekkul rek ndaw si ñuy ŋawte kese moo nekk ci organisation déedéet d'accord équipe bi yëpp lañ war a loolu beneen coow la tamit jërëjëf oustaz Maodo Faye Serigne Mbacké du sotti li muy wax nii parce que équipe bi yooyu yëpp nag day àgg foo xam ne dañuy dëpp maanaam coow lee fi nekk rek waaye mbir yi la ca gannaaw ci maanaam doole daa bari lool coow lee fi nekk rek loolu dafa xew moom kay na xale yu jigéen yi noppi rek gis nga bu ngeen fi ubbilee ñëpp micro yi ba ñuy wax yuuxu dana jub mais wax naa ko léegi nee naa leen wax naa ko ba nekkee no sal am na ñu ma ci interrogé très bien am na ñu ma ci interrogé dégg nga li ñu wax moom kay am na ñoo la ilaha illa après de deux choses l'une soit dañuy wax rek wala ñu noppi non xam nga wax ji moom koo ci dégg muy wax ñaare dafa jékkuwut ci yëf yi léeg-léeg li ngay dégg ñu naan promotion canapé man maa ngi ko ci dégg ñu naan boo ma bëggee liggéey dañ maa def loo nangam waaye bañ la ko def loo waxoo am na ci ñoo xam ne la leen tax a wax dañoo dem ba lañ doon wut amuñ ko léeg-léeg ñu wax ko am na ci jigéen ñoo xam ne kenn def loowu leen ko ñoom ñoo koy def loo góor ñi yow yaay ñëw bëgg a jot ci poste wala bëgg a jot ci dara mu jaral la nga jaaxaan léegi nag bu la jaralee nag nga ne laaj léegi boo ci jotut wala yow amoo compétence wala keneen ñëw jot ci léeg-léeg sax ci biir jotaay bi nga ko defee kenn dafay ñëw am mérite nekk ca kaw nga yaakaar ne fi nga jaaroon la jaar ba jot ci te yàlla xam ne ne jaaru fa ba jot ci léegi yu mel noonu nag boo amee ci am penc gis nga organisation yii ak yi am nii nit ñu néew doole sequñ ko ñii affiché wu ci kaw mën nañoo doon ñu oyof ñoo jàpp ne ñu néew doole lañ waaye ca reen ba ca suuf dafa am ñoo xam ne dañ leen di maanaam dañoo am ay courtier yu lay wutal jigéen ndax yow mënatoo wàcc ci mbedd mi wuti ko daa am ñu la koy wutee loolu nag ci njariñul miis yi ci la bokk maanaam tànn am na ñoo xamante ne ñii maanaam ñii rek ñoo leen mën a activer léegi yooyu nag da ciy am bam am na solo jërëjëf Mbacké Sylle jaajëf